فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا متى دفنوني في تراب تحدثوا. الحمد لله والصلاة والسلام على الهادي البشير وسراج المنير سيد الأولين والآخرين المبعوث رحمة للعالمين القائل بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا فطوبى للغرباء. قيل من الغرباء يا رسول الله؟ قال الذين يصلحون إذا فسد الناس، وفي اللفظ الآخر الذين يصلحون ما أفسد الناس من سنتي. وقال أيضا إني أخاف على أمتي الأئمة المضلين. وقال الشيخ إبراهيم رضي الله عنه زعيم يقود الناس أجهل طالب وقد بلغ السيل الزباء عمة البلوى. السلام عليكم ورحمة الله. maa ngi nuyu waat ñëpp di ziar ñëpp di leen ndokkale bu baax di leen gërëm di jagleel ñëw suñu sëriñ Mawlaay Cheikh Bil Khayri hafidahullah wa qaddasa sirra. di nuyu itam suñu bunt ci moom Mawlaay Cheikh Ousmane hafidahullah wa taala baqaahu. ñu ngi nuyu itam mboole mbokki taalibe bi ak fi mën a nekk di ñëwaat beneen yoon ci yeneen leeral ci ay yàq-yàq yoo xam ne dégg ci nañ ko. xam naa nag ñëwuñ pour tontu waaye dañ ñëw pour leeral ñëw itam pour corriger yàq yooyu. ji naa li tasxiix wal islaax waaye ñëwuñ pour tontu da nga selu ni ko xadis bi iddee allazina yuslixuuna iza fasada nas aw ma afsada nas min sunnati. tayib ko ñun posture bi ñu fas yéene amee mooy posture muslix pas as-saalix fa xasb. as-saalix loolu lu baax la mooy ki baax ci boppam alladi yaqumu bi xuquqillah bi adaa'i faraidihi wa tarki maharimihi wa naxwi dalik. kooku mooy ki baax ci boppam di dox ci xaq yàlla li ko yàlla santaane li ko yàlla sant yëpp itam ma ngi ciy def lu mën la ko yàlla ay itam mu bakko xam xaq yi dox digganteem ak boromam naka noonu itam xaq yi dox digganteem ak moroomam mu di ko sàmm. kooku la ñuy tuddee as-saalix. bu dee al-muslix nag kooku mooy ki baax ba pare ki mel noonu ba pare jug nag pour defar ñeneen allazi yatawalla islaaha an-naas wa irshaadahum wa tawjihahum. kooku mooy al-muslix. kooku nag mooy ki amee mission. ñun nag posture boobu la ñu bëgg a amee te loolu moo tolloog li xadis yi wax allazina yuslixuuna iza fasada an-naas allazina yuslixuuna ma afsada an-naas min sunnati. kon ñun ci loolu lañu ci loolu lañu bëgg a dox incha allah. posture boobu la ñu amee parce que suñu sëriñ ci loolu lay dox incha allah ñun tam ci loolu lañ ko bëgg a roy. tayib dañuy wax nag ne danañ faral di wax nag ne annaasu as-saalix yuhibbuhu an-naas. kon maanaam wax ne dañuy wax ne as-saalix yuhibbuhu an-naas wal muslix yuaadihi an-naasu. as-saalix ki nga xam ne dafa baax comme ni nga ko waxoon sànq mooy ki nga xam ne mi ngi dox ci xaq yàlla la yàlla santaan yëpp ma ngi cee def lu mu mën la yàlla ay itam mu ba ko xaq yi dox digganteem ak mbokk julitam mu di ko sàmm waaye yoonam newul ci kenn bu gisee ku jalgati diina ji ku jalgati xaq yàlla gi mel ne moom yoonam du ci nekk. kooku nag nit ñi danañ faral di ko bëgg ndax dañuy jàpp ne ku maandu la ñoom nañ jàppee maandu comme du wax ci seen mbir. ama nag muslix bi nag moom mooy ki nga xam ne saalix bi mel na ko ba pare waaye mu boole ca bu gisee kuy jalgati xaq yàlla mu wax ca bu gisee kuy jalgati xaq diina ji mu wax ca bu gisee kuy jalgati xaq yoon moom nag itam kay dalik mu wax ca. kooku nag mooy ki dëppoo ak la xadis bi santaane man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi aw bi lisaanihi aw bi qalbihi. loolu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam jàngale ku gis lu jaarut yoon xeex ko ak sa loxo boobu mu ne soo amee pouvoir bi su fekkee mën a loolu nga xeex ko ak sa làmmiñ dégg nga soo teelee ñaar yëpp nag nga naqar lu ko sa xol te loolu mooy ngëm yàlla gën a woyof te gannaaw loolu ngëm yàlla desu fa. kooku nag mooy al muslix. kon kooku nag mooy gën a baax kee bu fekkee nit ñi moom lañ gën a bëgg muslix bi nag moo gën fa yàlla dégg nga moo gën fa yàlla. te it kee lañ jàppee ku maandu waaye déedéet kii sax mooy ki maandu te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la jàngalee bu ñuy wax ne yaxmilu hada al ilma min kulli xalafin uduluhu yanfuna anhu taxrifa algaalina wa intixaal almubtilina wa tawil aljahilin. kon ci bi mu waxee ne xam-xam bi ñu maandu ñoo ko yónnu dégg nga
génération bu nekk ñamaandu ñoom ñoo yenu xam-xam bii ñu ko ñan la mooy ñi nga xam ne yan fu na taxrifal ghalina dégg nga ñi nga xam dañoo ëppal ci diina ji soppi gi ñu soppi ay yàlla yi di soppi maana yi ñoom dañuy taxaw pour xeex loolu pour dàq ko benn wa intixaalil mubtilina ñi nga xam ne itam dañuy woote ak neen dégg nga dañuy woote ak neen la ñuy samp ci ay neen dégg nga la ñuy samp ci ay neen ñoom dañuy taxaw pour daj ji loolu dañuy taxaw pour daj ji neen yooyu ak woote gi ñu woote lu dul dëgg dañuy taxaw pour daj ji loolu ñetteelu ci seen mission mooy jaahil yi nga xam ne jànguñ di taawil ay yàlla yi di taawil ahadis yeeg yu mel noonu taawil gañ koy taawil di ko dëppaleeg seen i mbir di ko dëppaleeg seen i bëgg-bëgg ñoom dañuy taxaw pour xeex loolu yonent bi nee na ñi maanu mooy ñii yonent mu ne kon ñii ñoom ñooy ñi maanu te ñoom ñooy yenu xam-xam bi waxtu bu nekk kon du ñaa noppi ci li ñi la ñu nekkee ña ca noppi ñooñu maanu wuñ waaye ñi maanu mooy ña cay wax ñooñu mooy ñi maanu waaye nag nit ñi dañuy wëlbati yëf yi ba dañuy jàpp ne buñ gisee kuy jalgati xaq yàlla wala kuy oote ay pas-pas yu jaarul lu wérut di sànq nit ñi di nax nit ñi dañ caa war a maandu déedéet loolu yonent bi sax nag ci benn xadis lu xaw a mel ne ña ca noppi sax ay seytaane yu lu lañ mooy ki gis dëgg noppi ja kooku seytaane bu lu la loolu kon lu jara bàyyi xel la su ko defee kon gaa yooyu nga xam ne ñu ngi leen doon xaar pour buñ ñëwaatee ñu indi seen i dalil indi seen i lay ci yooyu nga xam ne woote woon nañ ko te mu nekk neen te dara wéru ca ñun ñu indi ay lay yu leer nañu yore ne dara wéru ca ñu doon xaar nag ñoom buñ ñëwaatee bi yoon ñu indi ay lay pa ñuy wax ci ay jëmm ci xam-xam lañ wax lañ dàq yëpp itam ci xam-xam lañ ko dàq da ngeen saxal mbir yu bëri ñu leen dara wéru ci lii wérul lu tax parce que yàlla nee na yonent bi nee na wérut Cheikh te nee na bàyyi nee na wérut danga mboolem lu ngeen samp te wérut bañ koy dajji dañ koo dajji ak ay dalil ci ay alxuraan ak xadiis ak waxi bàyyi ak waxi Cheikh Tijaan kon kuy askanoo ci ñi soo ootee mbir war nga am lu mu gàtt-gàtt seeni wax pour nga layee ko la ngay wax te doo ko taawil baa nga soppi wax ya pour dëppale ko la nga woote comme amuloo ko dalil tolloog li xadis bi wax xadis bi ñu jàng sànq danga ñi nga xam ne la ñuy soppi ay yàlla yi wala maanaaya ngir dëppale ko ak lañu oote wala dëppale ko ak seen bakkan kon foofu lañ leen doon xaar mais pas ngeen di ñëw di wax ci ay jëmm mbir bi du débat personnel mais débat xam-xam la man ci xam-xam lay wax ama ay xasteeg wax lu ñaaw ak créer ay xis yoo xam dara wéru ca loolu doxuñ ci loolu dana incha allah dinaa ci ñëw nag dinaa ñëw mu leer nañ ci bopp ñëpp ñu xam ne yëf yi nag la demee tey kon fi ñu la doon xaar mooy ci débat wu xam-xam la te loolu santaan bi yàlla la qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin lu dëgg loolu rek mooy lem solo kon coow mun naa bañ a am saagante mun naa bañ a am xastante mun naa bañ a am ñun doxuñ ci loolu incha allah ñun duñ xas kenn duñ saag kenn duñ wax kenn du ñaaw lu dëgg xam ne li ñu xam bëri na waaye ñun loolu doxuñ ci loolu yooyu amul solo su ko defee seetlu kon bi ma njëkk am na ci jotaay bi d'abord balaa ñu ñëw ci fond waxtaan bi yëpp mais ci seetlu moom seen jotaay bi moo ñu ñëpp dañ bokk gis ne kat seen kilifa gi seen waa ji léegi nag commencé naa samp doomam te loolu mu ko commencé yàgg na waaye nag yëf yi nag leeral nañu léegi samp na leen doomam ñoom muqaddam yooyu nañ doon taxawee ci kanamu kilifa gi di waxtaan nga xam ne temps boobu doom yi mu samp mu ngi nekk xale bu ndaw seen kanam la jànge la frontu iji la doon jàngantu iji muqaddam itam ñoo ko formé ci muzaakara yu mel noonu man xam naa ci lu bëri fa la mu fekk te incha allah naa ci ñëw mu am na yu mu wax dinaa ci ñëw boobu lay gën a leer foofu lay gën a leer incha allah loolu yëpp mu def ko seeni kanam wëlbati ko tey ñoom ba ñuy muzaaka ba ñuy am fatu boobu tarbiyagut ba ñu am fatu di waxtaan ci ay jotaay ci ay munaasaba bu amagul tarbiyagul sax bu am fatu dégg nga te ñu jàng lu mu jàngut gën ko yàgg ci xadra bi waaye gis nga seen kilifa gi doomam da leen sampal ñu taxaw ci kanam dégg nga di waxtaan comme ni ñu ko defee ci kanam waajur gi ci kanam kilifa gu mag gi xam nga loolu day na wax te moom li tax mooy wax lii kilifa gi daf ko yàgg a bañ seen kilifa googu seen sëriñ bi dafa yàgg a bañ loolu dafa yàgg a bañ loolu di ko ŋàññi di wax ne kilifa këru diine ji ni ñuy doxale dafa yàgg a ŋàññi loolu di wax ne fii li fi am daal du ak taalibe ak sëriñ mais affaire jaam la yu mel noonu parce que da ngay xool mu ne maam ji mooy nekk sëriñ
maam ji mooy sos yoon wi nekk sëriñ su fi jógee léegi doomam mooy doon yoon wa léegi su ko defee man sama maam bi àndoon ak seen maam yi sos yoon wi wala ka njëkk a sos yoon wa sama maam day nekk taalibeem dégg nga moom su dee doom ji ñëw nekk sëriñ bi sama baay man tam nekk suma doomi maam ja toppoon sëriñ bu mag ba sos yoon wa ñëw nekk taalibeem su baay ji dee sëtam moom sëtu maam ja sosoon yoon wa ñëw nekk sëriñ bi man tam sama doom nekk sama sëtu nekk sët ci sama maam ba toppoon ca maam ba toppoon nekk sët ca maam ja toppoon ka njëkk a sos yoon wa moom tam ñëw nekk taalibeem mun yëfi daal noonu lay toppantee maanaam cëriñ gi day féete benn côté taalibe gi féete benn côté toujours côté bi rek sëriñ gi foofu lay féete taalibe gi itam benn côté rek lay féete loolu daf ko yàgg a ŋàññee doxalin boobu mu ne loolu du diine du dara ko yàgg a ŋàññ daana wax sax ne gamut li ñuy wax alwaladu siru ab yi gamu ko dana ci joxe misaal mu ne bu fekkoon loolu dëgg la kon yoon ci la noox du jur doom ji Kanaan dana joxe misaal boobu mu ne loolu day war ne kon doom du mbooti baayam kazalika itam mu ne Ibrahim kon baayam du nekk yéefar Ibrahima ñu nekk ab yonant dana joxe misaal yooyu ba tax mu ne kon moo tax gëmut li ñu tuddee mooy doom mooy mbooti baayam waaye tey jëfam ji weddi na ko de moom loolu yëpp dajji na ko teg fële doxalin wi amoon ci kër diine ji itam tama ko daan ngañ dajji na loolu yëpp sànni fële tey samp ko wala boog def na ko tey moom def na ko ndax intérêt yi taxaw na njëriñ yi taxaw na te itam comme mbir mi doxul ci diine mën naa def loolu waaye parce que mbir mi moom doxuñ ci diine doxuñ ci dara waaye yaakaar naa ne kuy asko na ci Cheikh Ibrahim Baye joxe ne misaal bu rafet ci loolu ndax Baye bi ko Seydi Ali Cissé di wuutu radiyallahu anhu boobu de doom ji mu ngi fon mi Papa As njàng loolu nekk borom xam-xam mag waaye Baye ba mu gisee ne kii moo mag ci njabootam ëpp ci xam-xam daf ko jiital kon Baye la mu waxoon a jafe mooy dégg nga al ilmu huwal imam kilifa gi nag bu doxoon ci loolu kon du jiital doomam mu ko ci kanam muqaddamam yi nga xam ne ba ñuy am fatu doomam ji tarbiyaagul dégg nga ba ñuy jàng ba jeexee jàng ñëw ci xadaram ba boobu mu ngi ñoom sax ñu ko doon formé ci ijjantoo gi mel noonu kon mu ko waxee sànq dinaa ci ñëw insha allah boobu moom may nekk xale bu ndaw waaye tey moo wëlbati ko tey nekkal sëriñ bi léegi bu fi bàyyi ji jógee actuellement bàyyi ji nee nañ daa dem umra léegi nag moo ko fa utu xam loolu moom leer nañi ñeem sax bu ñu ko daan def yenn kër diine ji bu ñu ko daan def au moins bu ñu fi daan nekk ñoom daanaka daawoo xam seen i doom dañ daan bàyyi ba jóge fi bu ñu fi jógee léegi nag après njaboot gi waxtaan seen biir jiital ka ca mag noonu daan demee waaye yu gën a bëri ki sos yoon bu fi daan nekk duñ xam sax ay njabootam booy xool duñ ko wax duñ leen xam lu bëri wala boo ka ko war a utu du fës loolu doo gis mu teel ko samp ci kanam taalibe yi moom nag na mu ko defee moo gën a doy waar moom mu fi mu teel ko samp kon loolu mooy war a ne su ma fi jógee itam lu lay continuer loolu moo gën a doy waar kon loolu ab seet loolu la boo xam ne ñaam seetlu yëpp gis nañ loolu ci jotaay ba su ko defee loolu nag ku nekk yaa xam nooy jugé loolu waaye nag lu mu yàgg ngàññi la te ñun xam nañ ci dara ku yàgg ci xadara bi itam lii may wax nii xam nga ci dara mu ngi noonu loolu kon benn la woon ci jàngat seen jotaay bi léegi nag ñi nga xam ne dina indi ay leeral ci seen wax ànd ak na kenn rek moo ci mérité woon sama waxee mu wax ca muy Oustaz Sow kooku moom lu mën a xew jàggkat la su ma waxee mën na caa wax waaye nag ci xam-xam am maa ñu des ku ci mel ne yàlla njaay bu ndaw ak seen porte parole boobu ñooñu moom wax di yàlla mérité wuñ su ma waxee ñu cay wax parce que seen njàng demul noonu seen xam-xam itam kazalika seen fatu itam kazalika demul noonu kon ñooñu wax di yàlla mérité wuñ su ma waxee ñu cay wax ba suñu waxee ma ñëw di ci waxaat moo tax gis nga loolu moo feeñ ci seen waxtaan kenn ci ñoom sax essayé wu ca wax xam-xam waaye ay attaque personnelle lañ doon def ak di wax ci ay jëmm te loolu amul solo ci mel na solo lu mu gàtt essayé naa wax xam-xam waaye ñun incha allah ñu ngi ñëw ci moom léegi nag ku ci mel ne yàlla njaay bu ndaw mu ne yow ci jamaa bi nga nekkoon waaye bokkoon sax ci titulaire yi mu ne nekkoon nga ci jamaa bi nga dem ba yàgg mënoo dem nga daal di génn jamaa bi man na xaw ma loo tuddee titulaire waaye yaakaar naa ne malhonnêteté dëgg-dëgg mooy jàpp nit mooy tax mu mën a muy nier représentativité bi ñu amoon ci jamaa boobu ndax ñun presque mun naa wax ñu rek ñoo doon seul jamaa bu génn Dakar bu doon ñëw di ziar si régulièrement jël kaar ànd ak suma waa jamaa yëpp wala li ëpp ci jamaa bi ñëw di ziar si te lu ñu ko doon def koor bu nekk comme koor gi ñu nekk nii tey def nañ ko lu mu gàtt ay juróom benn at ba juróom-ñaari at te lii ma wax ni
suma waa jamaa bu woon suñ ko déggee danañ ko xam te dalika itam ñoom fa daan fekk yëpp xam nañ lii may wax ku ci mel ne Oustaz Abdou Thiam moom yëpp fa la ko fekk parce que daf daan fekk tafsir alquran bi commencé ko loolu foog naa ñoom mën nañ ko nier beneen bi itam amul benn munasaba buy am ci seen jamaa boobu dul ne taxaw nañ fa def ay waxtaan moo xam gàmmu Medina Baye gàmmu Taïba Caaxo ziar ba ci yeneen muhaadara wala yeneen ko gàmmu yi doon am biir Dakar ak li gën a Dakar fu ci mel ne gàmmu Bayax ca Cheikh Ousmane ak gàmmu Mbuur ay ñoom Abbas dégg nga Abbas Diaw gàmmu ñoom Cheikh Diaw programme gàmmu yooyu yëpp bu ci nekk taxaw nañ fa def ay waxtaan ba ci xadara jumaa yi doon am biir Dakar xadara jumaa yi nga xam ne dafa daan tuxu lu bëri daanaka place bu ñu ko def rek fu ci nekk taxaw nañ fa def ay waxtaan depuis jamonoy unité 3 ba léegi loolu bu ma ko waxee yaakaar naa yàgg jamono bi yëpp xam nañu loolu lu yàgg la jamonoy parcelle unité 3 dégg nga ba ni ñu fi ñu doon defee xadara jumaa ci sabab fi mu dëkkoon ci Cambérène 2 te taxalu jumaa ji ci ginnaaw noonu xam na bâtiment mag bu fa nekkoon bu fa defee xadara jumaa gannaaw bu tuxoon nañ jëm feneen gannaaw feneen ba dañ demee géej defee ko fa ay yoon ba gannaaw ba ñu yóbbu ko fi mu nekk nii foofu itam ci bâtiment mag bi mu nekk nii actuellement foofu itam def nañ fay waxtaan ci boolem place yu yëpp fu ci nekk taxaw nañu fa def fay waxtaan kon ñun yàgg nañ ci jamaa bi te lañ fa xam bëri na te archive yu yëpp su fekkee ne effacé wu leen ko mu ngeen ko vérifier ku ci mel ne Omar Dia maa ngi ko nuyu de passage ku baax la moom moo nekk noonu ci première clip bu Oustaz Omar Niane bu Tabibi mu sonn ma wax avant may génn mu sonn ma wax jaw da yow sa mboolem waxtaan yu yàgg yi nga daan def fii yëpp ci xadara bi ngay doog a ñëw waxtaan yëpp maa ngi ak moom maanaam waxtaan yu neex te am xaal sax man waxtaan yëpp maa ngi ak moom Omar Dia boobu mu sonn ma wax loolu te lii su ko déggee dana ko xam bu baax su ko defee ko ñun li ñu xam bëri na ci jamaa boobu te li ma fa xam ci xew-xew te la ma fa doon li ci gën a bëri xam naa ko parce que man li may fàtte bëriwut de li may fàtte ci xew-xew yooyu bëriwut waaw mu ngi noonu su ko defee kon am ci yoo xam ne yow nag mënoo ko xam parce que am ci yoo xam ne temps boobu xale bu ndaw nga am ci yoo xam ne boobu nekkoo fa dégg nga parce que ñun suñ kanam nga tarbiya suñ kanam nga jànge dégg nga ñun bi ñuy def foofu tëj jiit bay dox seen ummaat yooyu yëpp sabab dañuy samp jamaa bu mag temps boobu wax ma ne fattu waaye tarbiya sa defoo ko suñ kanam nga tarbiya suñ kanam nga jànge wala nga jàngantoo parce que oustaz muqaddam yaa ñëw sa kër papa ci ñoom nga daan jàngantu yor sa téere tadrib ak sab kay di jàngantu foofu ci ñoom gannaaw ba dem nga jàngi su fekkee juum ba xëy na fu na bayax nga demoon ca Cheikh Ousmane àndee na yàggoo fa lool gannaaw ba nga ñëw ñu lay teg ci soroon papa noonu ngay toog ñu dem ba yàgg ñu lay teg ci photo yi nga dem ba yàgg itam sa papa actuellement ñu ne newu fa yàgg fa utu loolu moom waxoon nañ ci sama gis-gis kon ñun lañ fa xam bëri na kon yooyu yëpp yi ci gën a bëri fekk woo ko waaye am ci yoo xam ne fa la fekk dégg nga la tax nag sa papa dem ba yàgg nag la ma daan waxtaan lu mu commencé di ko wàññi dafa am sabab bu tax loolu danaa ci ñëw waaye du ci wàllu njàng bu dee jàng kenn seen gaa yooyu jàngul lu ma jàngul kenn seen gaa yooyu itam gënuma maîtriser umaat yi kazalika itam lu mu gàtt-gàtt lu ma ñàkk-ñàkk fasax itam lu mu gàtt-gàtt mën naa wax benn ay wala ñetti ay wala ñeenti ay yoo xam ne su ma taxee ci mbooloo mën naa ko fa wax mu dugg ci ay nopp du dëgg dégg nga te beneen bi awma complexe waxtaan ci biir mbooloo léegi nag ko du tax léegi tax nag loolu leneen la dina ci ñoom su ko defee kon mu ngi noonu ko ay mbir la yoo xam ne xëy na yow xamoo ko am ci yoo xam itam xale bu ndaw nga am ci yoo xam ne xam nga ko mais da ngay fàttelu tey maa ngi lay fàttali sama première xadara juma bi ma njëkk a fekke foofu loolu sax fàttaliwoo ko loolu ma fàttaliwoo ko parce que jamono xale bu ndaw nga première xadara juma bi nga xam ne mu laa fekkee foofu nga xam ne boobu ci lay doog a jokk ma ñëw Dakar tombé fa ak xadara juma ma ñëw di nettali ñu jox ma kàddu na may waxtaan may présenté wu wax fi ma jógee ak li ma indi ci jamaa bi maa ngi nettali ma ne jamaa ba ma nekkoon de jox naa fa seyru bañ na ma seyru bi jeex na ndax ñoom dafa lu ñu tuddee seyrul muqayyad ak lu ñu tuddee seyrul itlaq ñun ma seyrul muqayyad bi di fii la yem dégg nga waaye seyrul itlaq bi nag loolu muqaddam ak taalib yëpp ñoo ci bokk yem xaatir la rek may nettali ma ne bi ñu ma waxee lii ma gis ne man kat bagage yi ma yor kat des na li ma yor ci li ma bagage yi ma yor daal doyut te ma gis ne caxat du law jëm kaw mukk te amul fu mu laaxasu ci laa ni foog ma wuti waat keneen ku ma jokk pour continuer suma seyru
ba ma nettalee lii ndeysaan suma kaddu googu ma jëloon suma première kaddu ci jotaay seen programme seen xadara juma ñu bëri dañ apprécier suma participation booba gannaaw boo sax Mouhamed Faye maa ngi ko nuyu moom tam ku baax la moom la gars yi tuddee muqaddam yi moom tam ku baax la mosoon na ma wax moom ndeysaan daf ma estimé woon loolu wax dëgg yàlla mosoon na ma wax ni may jaweew de bés bi fi njëkk a jël kaddu di présenté wu noonu ba joxaale misaal ci caaxat boobu nga doon misaal mu ne ci laa ne kii waxtaankat la kii waxkat la dégg nga loolu ay xew-xew yoo xam ne xëy na yi ci gën a bëri fekke woo ko waaye ñun yaakaar naa ne lañu fa xam bëri na te ñu yàgg ci jamono bi te honnête xam nañu ne lañu représenté foofu temps yi gars yi coofoo jaw mboor loolu foog naa ñu honnête ñëpp xam nañ lii may wax ba ci jaw alquran man lañ njëkkoon di ko ooyee foofu jaw alquran lu tax li ko indi woon parce que dafa bari su ma daan waxtaan may daliloo ci ay aaya alquran moo tax gars yi ma ooyee jaw alquran avant ñu koy ooy Birane Jaw mi parce que Birane Jaw maa fa jiitu lu bari moom tam gannaaw bi doon nañ ko ooyee jaw alquran lu tax parce que yàlla dafa dogal moom tam mu mën a alquran lool ci wàllu njàngin di ci roy Cheikh Adel Kelbani wax dëgg yàlla man ko lool nag wax dëgg yàlla ñu ko ñaanal la tawfiq ak wéerug làmmiñ mu ngi noonu kon am na ci yoo xam ne xëy na yow mënoo ko xam mu ngi noonu su ko defee beneen bi amul dara lu ñu nëbb nag ci lu ñaaw ak yu mel noonu waaye nag ku xamul dañ la xamal ku jub itam dañ la gàgganti beneen bi itam bi may doog a bàyyi seen jama bi yow oo nga ma sa papa moo ma njëkk a oo jëluma ko mu dem ba yàgg ma gis numéro benn ma xalaat ne sa papa moo ma ci woo nangu ma ko jël encore ci ëllëg sa yow woo nga ma téléphone bi ma ooyee di ma ñaan daal ni mën naa dellusiwaat da nga aussi ma jégalu kilifa gi tuubal ko ak yu mel noonu parce que sama wayjur la nang moo ma yar nangam ak reconnaissance ma am ci jamaa bi nga ñaan ma daal di mën naa dellusiwaat lu dëgg nga ne ma sax moom nee na woone la waaye nangoo ko jël loolu foog na mën a ko nii yaa ngi fàttaliku loolu bu baax su ko defee kon am na ci yoo xam ne ñun lañ fa xam bëri na te dañuy fàttaliku bëri na mais dafa am yoo xam ne man maa ci bëggul dugg rek maa ci bëggul dugg mais yu mel ni moo lay poussé yu bëri yow nëbboon wala yu bëri yow bëggu doon wax sax nga di ko wax su ko defee dañ la nettali yu bëri nag yoo xam ne xëy na xamoo ko ma ngi lay fàttali waxtaan wu rëy yoo ma defoon caaxo coof yor waxtaan woowu sax sorewut a xew-xew yi amoon Mboro maanaam ba ma njëkkee jël décision daal ne damay delluwaat ci Cheikh loolu sama kër la xewoon ba suñu xadara juma ba suñu kër fa lañ doon defee xadara juma te waxtaan woowu jour boobu yëpp waxtaan wi ci Cheikh laa ko def te lii may wax nii taalibe yi buñ ci jotee danañ xam lii may wax dëgg la ba ma paree ci waxtaan wi nag man leen nag sérieusement daal dama gis ne yëf yi daal ci Cheikh la yam ba ma waxee loolu coow yu bëri daal ciy juddu nag coow yu bëri juddu ca gars yi daal di oo kilifa gi bañ ko ooyee wax ko kalaame ma ko mu daal may oo moom tam ci guddi gi ba mu paree xadara juma ci guddi gi après minuit mu daal may oo ba ma ooy ni ma jaw du xew coow yi may dégg foofu lan la may expliqué ko mun ma en tout cas suma sañoon daal nga ñëw fi en tout cas suma sañoon nga ñëw fi ñu waxtaan man ko baana suma xëy naa ñëw ba ma xëy ma dem en tout cas loolu jarul ma ciy sori sax parce que taxu ñoo jóg je pense que mosoon naa ko tudd mosoon naa ci wax mais dafa lii ak lii may wax nii maanaam ci jamono yooyu bismillah ci jamono yooyu la caaxo am ci jamono yooyu la caaxo am bi caaxo amee ma dem ca teewul ànd ak coow yëpp itam jox nañ ma waxtaan man maa nekkoon je pense troisième personne bi waxtaan jaase ma yoroon micro central ba ma waxtaanee ma def waxtaan bu rëy nag ci biir waxtaan rek ma dóor fa benn bayit boo xam ne ci la yëngal tànt bi dégg nga mooy bayit bi wax ne bayit bi bàyyi wax ne tadakartu juudan axjalal wabla talluhu wa kullu jawadin inda taha danin bayit boobu laa dóor rek firi ko ci xaqiqa tànt bi yëngu kilifa gi sàbbal gaa yëpp kontaan bayit boo xam ne gaa yi mosuñ ko dégg fan dégg nga keroog ma dóor ko gaa yëpp sàbbal nga xam ne ñoom léeg-léeg boo laalee bayit bu neex gaa yi dañuy yëngu bañ paree noonu bañ demee ci kër ga fi kilifa gi daal ñu koy nuyu bu ma ko nuyoo mu jox ma loxo téye sama loxo bu baax ba ne ma laa yow jaw demoo fen maanaam pour junj xew-xew yi amoon yi ma doon nettali sànq moo tax sax ma junj ko ma laal ko dégg nga pour junj loolu daal li ma wax ne waaw yow kay demoo fen laa yow sa waxtaan wi rëy na apprécier waxtaan wi daal loolu ma la koy fàttali xëy na ay xew-xew yoo xam ne xëy na xamoon mu demee pour wala ne
yàgg naa yëngal foofu de waa ji nag daa dem ba su may waxtaan gisatu ci boppam comme du ma koy samp dama ko na ko gaa yi sampee loolu nag moo tax mu dem ba yàgg daal xëy na mu wàññi su may participation ci waxtaan yeegi mel li da ko indi de mais ko départ bi moom maa doon yëngal foofu xanaa kay yow nag xëy na mën nga caa bañ a xam lu bëri Oustaz Oumar Niane li may wax nii bu fekkee moom tam mu ngi koy fàttaliku mos naa ko téléphone te place ma toogoon di ko oote ba léegi maa ngi koy fàttaliku maa ngi jogo bu maa ngi jàngalee dëkk ñu wax jogo ci suma gannaaw bu ma génne récréation école ma génn oo ko nii ziar ko nuyu ko maa yow jaw ko yow xamu foo ñu jaar yow koy xamu foo ñu jaar c'est-à-dire dama ñëw boobu fekk may doon fekk ay gars yi benn presque bu may doog a ñëw foofu kilifa gi daawul waxtaanloo ay muqaddam lu bëri daaw ko def lu bëri daana am gaa ay ñoom oustaz ka ñoo fa nekkoon daan def waxtaan mais boobu muqaddam yi demee gut nii boo ñëwee nag macha yàlla dogal ma commencé fës ci ay waxtaan ak mel noonu léegi nag moo tax oustaz ñaar moo ko wooyee benn bés man ma yow jaw koy xaw ma foo ñu jaar li ma tooñ di ma wax loolu daal lii oustaz Oumar Niane bu fekkee ne am na tuuti fàttaliku lii mus na ko wax par téléphone pour wala ne yu bëri xëy na yaa ko xamul rek waaye yàgg naa yëngal foofu de voilà kon yëpp ay mbir la yoo xam ne yi ci gën a bëri mënoo ko xam parce que am na ci yoo xam ne waxuma la fàttu sax waaye boobu tarbiya go am ci yoo xam ne sax boobu yaa ngi ci daara jay jàng donte yàggoo fa noonu dégg nga boobu yaa ngi bayax di jàng voilà su ko defee kon yaakaar na tu es mal placé quoi pour di wax ci mel noonu voilà mu ngi noonu pëy beneen bi itam am na maa ngi fàttaliku benn ziar bi ñu doon def buntu kër sëriñ bi ca Cambérène 2 mooy bi ñu toxalee yóbbu ko Cissesse ba yàgg ginnaaw bi yóbbuwaat ngeen ko fenaan mi ngi doon njëkk am ci buntu kër sëriñ bi ca Cambérène 2 avant ñu koy toxal ci beneen bedd ba jëm booru kër mbay gi macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax xam ci lu mu nekk waaye ñu ngi koy ñaan yàlla jàmm ak fu ma nekk daal ziar bi kon foofu la njëkkoon doon am def naa fa benn waxtaan boo xam ne ci ëllëg sa ba ñibbee Mboro dañ jël oto ñëw ak sama waa jamaa ba ñibbee Mboro ci ëllëg sa wallahi alazim sëriñ bi daf ma oo seen kilifa gi daf ma oo moom ak maam Set ñoo ma oo lii bu fekkee maam Set am na tuuti fàttaliku dana ko fàttaliku moom ma oo dégg nga après mu jox maam Set dégg nga daf ma oo di apprécier waxtaan boo fa def dégg nga ba doon image photo boobu sax mu ngi fi waxtaan moo doon def photo bu ko defee photo mu ngi fi la laxasoo kaala benn kaala bu ñuul bu gudd dégg nga ci la ma sëriñ bi oo ba mu ooyee après mu jox maam Set ni ma wax dëgg yàlla dañoo kontaan dañ doon waxtaan ci sa waxtaan bi ñu doon commentaire ñuy wax naan ñu ne ñi waxtaan ñëpp yaa jël coupe bi yaa jël ndam li wallahi nii dañ ma ko waxee ni ma léegi dañ doon rafetlu sa waxtaan bi ci lañ doon commentaire ba après kilifa gi ni man nañ la oo après ci lañ la oo di la félicité wallahi lazim lii maam Set bu amee fàttaliku dana fàttaliku loolu du dëgg moo tax waxtaan boobu sax ba mu paree bu ñëw di ko fekk ci photo bi noonu di ko nuyu ma nuyu téye sama loxo bu baax a baax dégg nga di ma mel ni ku may joxoñ ñi maa ngi fàttaliku loolu daal image foog naa sa photo bi kay photo bi maa ak moom du ñàkk xëy na bu ma ko gisee sama machine dinaa ko envoyé waa ji mu monté wala photo bu fekkee mën na ci jàll su mënul jàll nag mu ngi noonu mais photo boobu sax mu ngi fi ba ma koy nuyu nii maa ngi sukk di ko nuyu mu may joxe njëriñ fekk boobu waxtaan bi loolu la doon apprécier kon ñoo wax ni lu ma xam la man waxoon naa leen ko sànq li may fàtte ci mel noonu bariwut waaw maa ngi fàttaliku jamono yi daw loo xam ne ku ma ko waxoon da ne ma de li mënoo ko fàttaliku parce que temps boobu xale nga nangam su bopp lee dama fàttaliku loo xam ne dama yow lii noo ko mën a fàttaliku waaye mu ngi noonu kon mu ngi noonu su ko defee kon pour laa wax rek ne yëpp yi tax ma di ko nettali pour bugg a dajji li ngay wax ay affaire titulaire rek nangam ak nangam kon ñu ba ñu nekk ci jamaa ba di waxtaan booba ndaw nga xale nga mënoo ko xam mu xadam yu bëri fii itam yi fi nekk booba new guñ fa woon beneen bi lii tax nag seen sëriñ bi dem ba yàgg mu wàññi la ma doon jox may def waxtaan li tax parce que comme commencement bi dañ doon waxtaan ci xam-xam doonuñu ko woon samp dëgg-dëgg samp comme yi ñu koy oote yaay yàlla ak yaay lii ak yaay nangam ak nangam samp betti boobu am léegi
bi am gannaaw gi amutoon jamono boobu lu ñu waxtaan ci xam-xam bi ñu dee ba commencé samp métti bi commencé am nag man dama commencé woon gêné parce que dafa am loo xam ne su ma xool nangu ko woon dëgg-dëgg doonte léeg-léeg ci biir waxtaan mën naa am pression wala xaaral waxtaan bi jàpp ma am yu ma ko ràng mais demoon naa dal ba dama demoon ba man wax dëgg su may waxtaan du ma nekk à l'aise parce que la may bëgg a wax ko pour waxtaan bi mën a neex sama xol du ko nangu te gars yi bu ñuy waxtaan dañuy firi dañuy nekk à l'aise parce que lu ñu ko bëgg ràng dañu koy ràng man nag dama ne woon ba am problème boobu pour ràng ko yenn maqaama yi dégg nga samp ko dëgg-dëgg samp loolu nag moo nekkoon suma problème loolu nag moo ma doon gêné su ma doon def waxtaan waaw moom sëriñ bi sax da ngeen wax na ne man dama mel ne kooku bokku ci jamaa bi parce que mun ma jaw da nga koy xool rek xam ne kii bokku ci jamaa bi ay fekk boobu man dama nekkoon ku nekk en otage loolu ma nekkoon sama problème loolu sëriñ bi doon ba sentir xam ne man du ma koy samp dama ko war a sampe comme ni ko gars yi sampe ak xalu métti bi gars yi waxtaane ci jamaa beeg yooyu man doxuma ci loolu toppandoo ma triché wu ma loolu moo taxoon nag comme moom li mu bëgg mooy nga di ko rang ma xam comme ni nga ko gisee nii rek moom loo ko yan attan na ko xeebul dara dégg nga yaay yonent yaay Baay Ñas yaay Cheikh Tiyaan yaay yàlla dégg nga dem sax ba jël sax yonent Cheikh Tiyaan Baay Ñas ñëpp def ko ni ko yaay ñëpp say taalibe lañ yaa leen féete kaw mu nangu Allahu akbar xam nga loolu suñ classe gi xaaju ñu attan loolu suñu xol attanu loolu pas-pas bu yàqoo noonu pas-pas bu bonee noonu suñu xol xaaju ko attan dégg nga loolu rek moo nekkoon son problème boo taxoon sëriñ bi dem ba yàgg mooy gëj a jox may waxtaan ndax loolu ko indi woon mais autant ña fa gënoon nekk titulaire la nga tuddee titulaire maa ci ñooñu laa bokkoon man ak Oustaz Ka te ña fa gënoon te ña fa gënoon ràññee ko te ka nekkoon sa premier mooy Oustaz Babacar Ka maa ngi koy nuyu di ko ziar bu wax te kooku bu ñu wax titulaire moo ci jiitu woon titulaire kooku bàyyi na bu yàgg man moom mu njëkk a bàyyi sax bàyyi na jamaa bu yàgg te ba muy bàyyi mbooloo la amoon bàyyi na bu yàgg dégg nga te kooku mun naa wax ne kooku sax bu ñuy wax titulaire kooku moo ci jiitu naa leen indi firnde ci loolu ma ñëw ci beneen vidéo incha allah. kon ñi gënoon fës ci jamono boobu ci jamaa ba Oustaz Ka ci la bokkoon parce que temps boobu man la woon Oustaz Ka Oustaz Abdou Thiam dégg nga ginnaaw ba ay ñoom Touba yi Thiam Tata Sara sax yaa na fa ñëw ba muy ñëw fa la mu fekk ba muy oo sëriñ bi naan ko maati kono bi laa bëgg a dox nga xam ne temps boobu mu ngi ci Oustaz Dame Guèye xëy bi daal di oo sëriñ bi di ko maati kono bi laa bëggoon dox ci yow te Oustaz Dame Guèye daf ko doxal ba loolu des ci mun ko demal ci sëriñ bi mu doxal la loolu Oustaz Dame Guèye na ko yàlla yërëm te jégal ko xare ko aljanna loolu bi mu après ak réaction bi sëriñ bi def ak yëpp loolu xam nañ ko bu baax ñun loolu dara umpuñ ci lépp sama kanam da nga bi mu koy au téléphone maa ngi toog ginnaaw yi la fa Tata Sera mu ñëw après jokk si loolu yëpp lañ fekk kon temps boobu ñi gënoon fas ci jamono boobu Oustaz Kala bokk na la ciy firnde amoon nañ ci benn programme boo xam ne Géejuwaay la waa Géejuwaay ñoo ko organisé woon programme bu rëy temps boobu Baye Diouf mu ngi woon foofu gars yi doon concurrence ak moom ak yu mel noonu daal mais waa Géejuwaay organisé programme bu rëy tente bu rëy sax def ay chaises yu normal def benn tapis rouge keroog c'était la première fois ñu am programme bu ngandee noonu ak bu rëyee noonu waaye dañ dem malheureusement dañ dem tante ba waa Géejuwaay kenn génnut koñ bu ñu ko defoon kenn génnut tante ba wéet ñu doom dem gars yi siga dem bàyyi xaaju guddi gisuñ kenn tante ba wéet loolu seize yi rafet jekk bi bu gëree waaye kenn toogu ca presque waa jamaa bi rek ñoo fa nekkoon bi loolu amee kilifa gi daal di affaire bi neexu ko xaalam fay affaire bi naqari ko loolu xaalam fay mu ne moom dégg nga gars yi di xaar mu waxtaan mu ne wala lay waxtaan parce que fii amul mu waxtaan ñun rek ñoo fi nekk kan lay waxtaanal dégg nga kenn gënut dégg nga affaire bi neexu ko daal nangul waxtaan ba Papa Adi Sow lañ jël Papa Adi Sow ñaan ko yàlla yërëm te xare ko aljanna moom moo jël kàddu waxtaan ci arab après Oustaz Ka keroog jour boobu moo def waxtaan bi li may wax nii Oustaz Ka du ñàkk bu jotee ci vidéo dana ko fàttaliku bu baax Oustaz Ka keroog moo def waxtaan bi ñun jamono boobu presque dañ fay doog ñëw boobu Oustaz Ka fekk yàgg na ci sëriñ bi boo mu def ko moo ko dem ba Oustaz Ka macha allah amoon na ci mbooloo bu bëri avant mu koy bàyyi ñun jamono boobu presque dañuy doog a ñëw foofu mais programme Géejawaay bi ñu yàgg ci jumaa bi yëpp xam nañ programme bi may wax keroog sëriñ bi xaalam daa fay nee na
nagul waxtaan te loolu sax daloon na ko bu ñëwee Mboro comme moom léeg-léeg xaalam day fay bu ñëwee Mboro fekk naa ko maa ko fa indiwoon ak suma jama foog naa moo nekkoon premier programme Mboro am ay sëtu baay yu jóge woon Medina Baye ñëwoon ko fekke si ko ñoom dañ jël kàddu waxtaan ba pare bu ñu waxtaanee ba pare wala ñu xaar sëriñ bi waxtaan dañuy waxtaan ba daal di koy tàggu ni ko dañuy dem dañu am feneen fu ñu war a jaar mu ñaan leen ñu toog waaye nag bu ñu toog fu ñu tàggu ko daal di génn dem mu gunge leen ba fi ñu gaari seen oto ci biti tànt bi ak fi ñu daal di ñibbi mu ñëwaat toog boo ñëwee toog lu mu wax après daal ni moom affaire yi neexu ko parce que moom sax xaal dafa fay parce que ñi dañuy waxtaan ba pare dem wala ñuy toog déglu ko mu waxtaan mais ñu dem mu ne ma am nu waxtaan parce que xaalam dafa fay noonu la ko waxee loolu sax kàddu googu moo tax suñu mbokku taalibe waa kër Mamour Issa yi ñu fa nekk yi ñu nekkal Mboro maa ngi leen di nuyu di leen di ziar bu baax ñu ngi may dégg bu baax temps boo nga xam ñun ñu ci concurrence bu métti ak ñoom gannaaw ga moo tax bokk na ci ñu doon ñaawale moo yéen seen sëriñ nga xam ne xaalam day fay yéen ngeen seen sëriñ nga xam ne ñu indi ko fi bu Mboro mu war a waxtaan naan xaalam da fay loolu ñoom daanañ ñu ko ñaawale wallahi alazim wallahi rabbil kaaba li may wax dëgg la de te ñoom bu ñu ko déggee danañ xam ne li may wax dëgg la waa kër Mamour Issa ñu ngi du ñàkk dañ ma déggee lii maa ngi koy fàttaliku bu baax ñu yegg ci jamono ba te fekk loola dégg nga loolu bu ngi noonu su ko defee yooyu ay mbir la yoo xam ne yu am la yoo xam ne comme yéen ubbi buntu boobu man ma dugg ci rek yi sama xel day yëpp rek ma wax ko tey ba ñëwaat ci leneen beneen programme bi may leen nettali programme 2011 la da na jamono bu xale nga xam ne la ñuy fàttaliku bariwut wax moo lay Cheikh Ibnul Xayri ñëwee mooy ziar bi mu fekke woon mooy ziar bi ñu doon def ci buntu kër sëriñ bi te ma waxoon ko sànq fa la njëkkoon di amee ginnaaw bi nañu yóbbu ko ca beneen yoon way jëm booru kër Papa Mbaye Guèye dégg nga ziar 2011 foofu la amoon foofu la moo lay Cheikh Ibnul Xayri ñëwee man ci 5 personnes yi programme woon pour ñu waxtaan 5 personnes ci la waroon bokk ci la bokkoon man maa nekkoon 5e personne mais bu kaat yi jiitu waxtaanee après fekk Dias moo yoroon micro central bi après la wax ne 5 yi ñu waroon waxtaanee 5 yi ñu waroon waxtaanee ñeent yi jàll nañ waaye juróomeel bi mu ni Mawlaay Cheikh Ibnul Xayri moo ñaan moom moo wax ne na Papa Adi Sow jël kaddu Dias bi mi expliqué mu ngi ko wax ci micro bi waaye mu ne ki waroon tëj 4 personnes yooyu ki leen waroon juróomeel borom xam-xam la muqaddam sëriñ bi la nangam commencé def ay témoignages ci mooy waaye jaarul suma tur fekk mag Oustaz Abdou Thiam ñoo dend Oustaz Abdou Thiam yëkkati sama loxo ne mu ngi jaw la jaarul ci tur bi daal di pourquoi jaarul ci tur bi daal après jaw Oustaz Abdou Thiam mooy yëkkati sama loxo ne mu ngi jaw la da nga fekk temps boobu maa ngi dend ak Birane Diaw temps boobu lay doog a ñëw si jamaa bi sax moom commencé gu sax def waxtaan parce que temps boobu lay doog a ñëw ci boobu foog naa mu ngi ci tarbiya mu ngi doog a ñëw daal ci jamaa bi kon noonu la demee maa waroon nekkoon juróomeelu 5e personne bi waroon def waxtaan waaye ndekete alhamdulilah ndekete loolu yëpp sant yàlla la ndax yàlla moom bu suturaal man mi waroon nekk juróomeelu position bi Cheikh moo interrompre loolu xamutoon gaa ko war a waxtaan xamu ko waaye daal xam naa daal ndimbal feeñ na ci daal ba man def ma waxtaan parce que waxtaan woowu yëpp sëriñ ba la mu ko jubloo woon mooy défier Cheikhul Xayri wan ko ni ko léegi mbir mi pour taalibe yi wan Cheikh ni ko waxtaankat mi ay ñoom tubaay consort googu wan Cheikh ni ko mbir mi toxu na newatul ci yow waa ji la maanaam samp waa ji ci kanamu Cheikh loolu moo nekkoon objectif bi te loolu feeñ na sax ginnaaw bi Cheikh demee dégg ngeen waa ji ci boppam di wax ne jaase message bi jàll na parce que dégg na wolof nii la ko waxee te lii am na sama benn wëllëre boo xam ne du ñàkk bu jotee ci vidéo bi dana xam ne moom lay waxal ki ñuy wax Cheikh Tidiane du ma yeggee ci sant bi nag su ma waxoon sant bi léegi ñëpp a xam kan la dégg nga waaye Cheikh Tidiane lañ koy wax dégg nga ndax moo déggee naa ne yàgg na ma fàttali loolu bana moom ma nga woon ci jotaay ba fa la ko fekk nee na ci laa xamee ne waa ji matul dégg nga ne ma naka la sa sëriñ ñëwee teew dégg nga ñëw ba dem nga koy jëw ci gannaawam naan message bi jàll na wallahi naa suma wëllëre bi lii la ma wax te kooku su ko déggee dana xam ni moom lay waxal
moom fa la ko fekkoon nee na ci la parce que temps boobu ñu doon wër waaye ci la waaye ne ci la gën a am confiance ni kii doyuma moo tax nee na mosul jokk ci xadara boobu mu xam ne bàyyi si mag la mu ngi ci pays bi tey jotaay boobu Papa Adi Sow rahmatullah alayhi yéen ko yàlla yërëm te jégal ko moo jël sama place ci la indi ab aaya alxuraan boo xam ne ndekete yoom aaya ba Cheikh tontu na leen ca laaya ja te yëguñ ko lañ doon jéem a samp di samp waaye ci kanamu Cheikh pour di ko wane kat mbir mi tuxoo na ci waaye mi ngi feneen dégg nga aaya ba mu indi aaya yam indi moom mooy tontu Cheikh moom mooy tontu Cheikh ci waa ji tontu Cheikh ci muqaddam yi doon waxtaan ci kanamam Allahu akbar ban aaya la indi yan aaya wa iz qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrijna mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa arithiha dégg nga wa basliha dégg nga qaala atastabdiluna alladhi huwa khayr billadhi huwa adna ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum wa duribat alayhim dhilla wal maskana wa baa'u bi ghadabin min Allah sadaqallahu al-azim fu na laay noonu la tëddee laay ji nag la fa jàng pour wane ne li mu bëggoon wax foofu mooy lan nasbira ala ta'amin waahid maanaam ummaatu bi ñu nekkoon ummaatu Cheikh bi ñu nekkoon daal benn xeetu ñam rek la boo xam daal doyal lañ ci sëkk dañoo soxla leneen te comme yeneen gars yi ñu ngi fi yu créé ay ummaat da nga mooy ay mahdi yu gars yi wax ak ay issu ak waa ji naan dafa indi ummaati kawnu pour boo ko wan ne ko léegi daal am na leneen lañ soxla dégg nga leneen lañ soxla waaye ñun mënuñoo dëkk rek ci benn xeetu ñam rek maanaam ummaati Cheikh bi daal sàpp ne leen te ndeysaan ndekete xamuñ ci dara ummaati Cheikh bi dara xamuñ ko ci te ku nekk foo mënoo ko xam ñun bañ génn ci xaati la ñuy doog a xam ndekete yow ummaati Cheikh bi dara xamu leen ko ci xaajoo leen ko dégg te foog ngeen ne tey ngeen ci dara mais teewul ci dara la ngeen tey du yëfi Cheikh dégg nga parce que na ngeen ko tegi baaxut dégg nga da ngeen koy musaakara baaxut mu ngi noonu Cheikh dafa ko kole loolu ku jaaroon fi nga war a jaar mënoo ko xam moo tax yëfi Cheikh kenn mënu ko sàcc ba pare jëriñoo ko dégg nga loolu moom yaakaar naa ñi fa jóge ñëw ci xadar bi yëpp xam nañ loolu tey bi mu waxee loolu xam nga laaj muy tekki comme da caa bëggoon tontu Cheikh wax Cheikh waaye boo continuer laaya ja lu yàlla wax atastabdiluuna alladi huwa adna billadi huwa xayr ndax da ngeen di jël lu yées lu bon di ko soppee loo xam ne lu baax la ndeysaan même laaj ji sax moo xayru sax dafa ñëw moo xayru bi firi yiw te boobu Cheikh xayr bi topp yàlla muy ndax da ngeen di jël loo xam ne lu yées la di ko soppeek yiw bi ñu leen jox xayru bi ñu leen jox ndax da ngeen di jël loo xam ne lu yées la ngeen di ko soppee léegi nag loolu ngeen laaj fay la ko saaltum jël leen li ngeen laaj jox nañu leen ko waaye nag wàcc leen ngeen leen misra ngeen leen dégg nga léegi nag ñu dàqale ci pays ba ñu dàqale ci pays Cheikh comme yéen leen laaj loolu ngeen bëgg leneen lu ngeen ko weccee ñu dàqale génneel ci xadrab Cheikh ba taloo ci gis waxi saara nag waxi njàdde yéen ngeen dégg la ñuy dégg ci yéen yii ngeen di wax bu ngeen nekkoon bu ngeen yaroo woon ci roon Cheikh lii du ngeen ko wax mukk ci kanamu Cheikh te it kenn du yaroo ci Cheikh di wax waxi dof yi jël yàlla di ko def mbindeef di majaasal yàlla di jël yonent di ko def yàlla jël bàyyi di ko def yàlla jël Cheikh di ko def yàlla samp seen waa ji def ko yàlla da nga jàpp considéré yàlla ni yàlla y rëbboo la yàlla bi nit ñi xamoon jàng ko ci téere yi ngeen ne yàlla y rëbboo la allahu akbar seen sëriñ moo ko wax yàlla y rëbboo la mu ne yàlla original ji mooy nit mais yàlla bi nit ñi xam ci téere yi mu ne yàlla y rëbboo la dégg nga allahu akbar ah loolu doy na war naa ñëwaat ci yooyu sax am na bu may ñëw ci mbiru sow dinaa ñëw ci loolu incha allah pour ngeen gis jaxasu bi am seen biir ak réero bi am seen biir tey kon yàlla muy leen li ngeen laaj jël leen te ngeen dem ak moom comme léegi lu bon ngeen jël di ko wecce lu baax jël leen te dem ak moom dégg nga wa duribat alayhim dhilla wal maskana dégg nga yàlla mu ne toroxtaan daal di dal seen kaw wàcc seen kaw ak ñàkk dégg nga wa baa'u bi ghadabin Allah ñu daal di mujj nekk ci meruk yàlla dégg nga ñoom ñëpp yàlla am meruk yàlla gu wàcc seen kaw lii dafa yéeme tafal man mi waroon nekk position 5e position ki waroon waxtaan ki jël sama place waxtaan moom moo wax lii ci kanamu Cheikh man heureusement yàlla sutural na ma ba waxtaan moo ci kanamu Cheikh te man naa su waxtaan dinaa jéem a samp waa ji ak yu mel noonu waaye yàlla sutural na ma ba def ma waxtaan jour ba kii moo jël sama place indi fa ay yi may wax te lii may wax ni ñoom
lii jaasa du ko fàtte mënu ko fàtte sa Abdou Thiam mënu ko fàtte dégg nga ñoom Touba gars yi mënuñu fàtte lii ma wax nii lu am la wallahi lazim pour wala ne man li ma xam foofu dafa bëri li ma fekk dafa bëri kon waa ji wax affaire titulaire dafa xamul li xew moo tax muy nettali comme mu dugg ci loolu nag bàyyi mu ubbil ko bunt yi yëpp mu xam pour wan ni ko man li ma xam bëri na yàlla moo dogal maam sutura rek man wax naa ne sax ne su ma doon sos su ma leen doon sosal sax di ko wax nit ñi danañ ko gëm ndax dañuy wax ne fa la nekkoon waaye yàlla bindee wu noonu du ma sos du ma fenn du ma wax lombut wallahi lazim dégg nga li wax li am rek lay wax te yi ci gën a bëri man bëgguma ci di ko wax parce que yooyu soxaluma amul ma njëriñ dégg nga mais comme yéen a ubbi buntu bi moo tax ma dugg ci lii rek moo ko indi tey ma ñëw ci beneen vidéo leneen li may tëjee ci mbiru Yàlla Njaay mu ndaw mii di wax affaire titulaire maa ngi leen nettali wa leneen loo xam ne xam naa boobu itam xale nga fekk woo ko am na benn gàmmu bi dina Baay Ñas radiyallahu anhu benn waay seen photographie wala mooy photographe bu doon def rese yi xëy na mu ngi ko ba léegi wala wóor ma daal defar benn poster boo xam ne sëriñ bi la ci defar benn poster bu mag defar ci sëriñ ci digg bi jël muqaddama bi nga xam ne ñoom ñooy def waxtaan mu wërale ko ku nekk yaa ngi tey micro ak yu mel noonu daal wër ko man maa ngi woon ca photo booba ca poster boobu maa ngi ca woon Oustaz Abdou Thiam mu ngi foon ak yeneen muqaddam ña nga ca woon mu defar ci yu bëri nag yu rafet indi woon ko foofu di ko jaay taalibe yi duñ ko jënd loolu ba ma ko gisee moo tax ci biir waxtaan bi bu may jëlee waxtaan bu ma defee waxtaan ci gàmmu Medina Baye boobu bu ma jëlee waxtaan di waxtaan ñoom ñu ngi koy fàttaliku bu baax bu ma jëlee waxtaan di waxtaan ba ci biir après duggaal naa ci mbiru photo boobu maa ngi naan sànq de ndeysaan gis naa benn photo bu rafet la tax ma indi ko nag du la ma ci nekk du la ca keneen nekk waaye la tax ma indi ko ma ne li tax ma wax loolu dama gis sëriñ su bari fii sëriñ sëpp fu ñu leen defee rek fu ñu defaree seen photo seeni njaboot lañ leen di wërale waaye ba leen xool leen benn waaye boo xam ne fexe na ba tàggat ay nit defar leen dégg nga ba gis nga tey photo bi ma gis sànq ña ko wër ñëpp kenn nekk ca doomam kon waaye ji di wax affaire titulaire moom ne wutoon moom boobu moom xaaja gu caa nekk sa tarbiyagut dégg nga ma ne photo ba ña ko wër ñëpp kenn nekku ca doomam mais ay nit ñu soxla yàlla ñëw mu tàggat leen defar leen ci yàlla ba ñu mën a wax fu nekk tey gis nga ñooñu laa gis ci photo bi mu nekk photo bu ma rafetlu boobu loolu laa ca soxla woon rek te loolu maa ngi koy waxaat ana su ma waxee loolu bu neex ngeen jël ko déggee ko neneen waaye jamono boobu moom vraiment témoignage yooyu defoon naa ko parce que xam naa ne jamono boobu jàppoon naa ne ñu ngi ci woon a njub jàppoon naa ne ñu ngi dund xam-xam bu wér ndax boobu bêtises yu bëri yi feeñ après da nga jalgati xaq yàlla yi ngeen mujj di ko def samp waaye di ko def yàlla yu mel noonu yëpp gannaaw bi amut jamono boobu loolu commencé gut am dégg nga kon boobu man lii waxoon naa ko ñu bëri ci yéen bu fekkee am na ñu fàttaliku danañ fàttaliku lii may wax photo bii may wax nii dem naa poste kër Ayib kër Abdou Thiam kër Oustaz Abdou Thiam fekk ko biir néegam kon ñoom lii tam mën nañu ko weddi ma leen waa ay fee la loo xam ne dara du ko dindi te li ma leen waxoon sànq rek li may fàttaliku bëri na de photo ko dem naa ba néegu soxnaam néegu aawam bu njëkk moom yoroon xëy na ñu ngi nekk ba léegi dégg nga fekk naa ko biir néegam mu taf photo boobu dégg nga photo boobu maa ngi ci biir sama photo bañ ca monté sax mooy photo waxtaanu ziar bi amoon bunt kër sëriñ bi ca Cambérène 2 fay ma photo boobu lañ ca monté nag def ko ci muqaddam yi wër sëriñ bi photo boobu mu ngi sama kër ba léegi ñooy dégg non poster moom jënduma ko aw ma ko poster bi gaa aw ma ko mais fekk naa kër Abdou Thiam moom mu amoon ko te lii bu ko déggee dana ko xam waaye man jënduma ko woon waaye nag photo bi laa am photo bi ma photo woon te def ko ci poster booba photo bi laa yor donc mu ngi sama kër ba léegi ku dugg sama nekk yaa ngi ko gis moom laa wekk noonu ci kaw maa ngi ci yor benn kaala bu gudd bu ñuul dégg nga wala muy noonu kon yaakaar naa li ñu xam ñun bëri na lool kon lii yëpp ay mbir la yoo xam ne kon li mu bëgg a foofu mooy bu fekkee titulaire ngay wax xanaa kay léegi man kon ci titulaire yi laa bokk nag wax dëgg bu ma nee ba muqaddam yi nga xam ne ñoom lañ considéré ci jamaa bi ñooy waxtaan dégg nga ñu dem ba defar sëriñ bi jël ñooñu wërale ko
wax dëgg yàlla lii nag bu nekkul titulaire xamul luy titulaire ndeysaan yëpp ci xeet tardel débat rek xeet tardel débat xam nga ba ma commencé ak léegi yëpp yi may wax dara du ci xam-xam xoolee ba ma commencé waxtaan ba léegi li ma wax yëpp dara du ci xam-xam dégg nga ay démenti lay def rek te loolu mën naa ñàkk bu ngeen ñëwoon ci xam-xam bu ngeen ñëwoon ci xam-xam wax dëgg yàlla yëpp du am quoi parce que yëpp man amul moon soxla amul moon njëriñ ma di ko nettali tey suma sëriñ Cheikh Ousmane dana ko dégg lii ma wax dana ko dégg incha allah musul dégg ma nettali ko yii ci dara ci yii musul dégg ma di ko nettali Cheikh Ousmane musul dégg lii ma di ko nettali musu ko dégg pour wala ne kon man dox ma ci yooyu man dox ma ci ay lii laa fa doon représenté ak nangam ak nangam yàgg naa dégg ngeen di wax ay jaww teg jamaa bi daaw fi waxtaan ak wala waxtaan daaw fi bëri nangam yooyu man musuma ñor dama xam ne rek ñi xam nañ te bari nañu ma fa jàngal de bari nañu ma fa jàngal ay bayit te am na ñoo xam ne ma daan oo tout le temps ma leen di firil ay bayit yàgg fa waxtaan itam gars yi laaj ma oustaz yow néew na boo waxtaanee te doo indi bayit bu bees wala yu mel noonu loolu bëri na de te loolu yaakaar naa ne ñi fa honnête ñëpp danañ xam loolu. alhamdulilah su ko defee ñëw ci leneen ñëw ci keneen oustaz Sow sama waa ji maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. waaw moom de xam naa dama ko woon ci débat waaye oustaz yow charte yi ma dégg nga di ko teg de charte yooyu moom diis na lool bokk na ci conditions yi daal wax nga ne koo xam ne boo doon débat ak moom fii ba suba ak dëgg yow mën a wax du tax mukk mu bàyyi lam nekk ñëw fekk si la beneen bi koo xam ne itam fii la jotaay bii la taxawoon doon samp naan suñu waa ji satisfaire nañu nangam jóge fii dem feneen kooku doo ko déglu dëgg koo xam ne itam boo doon débat ak moom bu yey ko itam du tax mukk mu ñëwaat ci xadra bi kon kooku bul perte sa temps di débat ak moom waaw oustaz de charte yi moom diis na lool charte yi diis na de conditions yi nga teg moom diis na lool de waaye man de bëggoon naa xam ñii débat ñëpp est-ce que conditions yu mel ni ñu ngi koy teg lii daal dafa ma nuru daal ak rocceeku gu jekk gu rafet ak daw daal la may nuru lii daal bëggoon naa xam ñan ci ñiy débat ñoo am wala moo am ku cay teg condition yu mel nii te débat mu ngi am bu baax a baax ci télé yi ci internet bi ay ibaaru di débat ak ay nitu tariqa dégg nga mu ngi fees dool del ci internet bi te ku ne xam ne ne doo débat ak ab ibaadu ba yàgg ab salafiste ba yàgg mu ne ñëw naa nekk ab suufi wala ngay débat ak nitu tariqa ba yàgg mu ne dagg naa sama course nekk ñoo nekk ab salafiste wala ab wahabi loolu kenn gisu ko te doo dégg kenn ci ñoom di teg condition yooyu amut importance su débat bi lan la dafa am loo ootee dégg nga ñu taxawaat ne la nga oote wérut am pas-pas yu bëri yu bon yu ngeen dugal ci fayda bi ñu leen loolu wérut loolu bàyyi ootewul ci loolu te loolu du mbiru Cheikh seen mbiri bopp la ñu indi ay dalil yu leer naññi pour daj yooyu wax ne yi dara wéru ci dégg nga dajjee ko ak ay dalil dégg nga ci alxuraan xadis waxi Cheikh Tidiane waxi Baye Niass xanaa dalil mënta passé li mboolem lu ngeen oote ci pas-pas lu ngeen oote rek mën nañ koo dajji ci ay alxuraan dajji ko ci xadis dajji ko ci waxi Cheikh Tidiane dajji ko ci waxi Baye Niass ñu leen léegi nag yéen li ngeen oote indi leen ko ay lay mënoo leen ko dégg nga kon débat bi fu mu waroon nekk débat bi importance du débat bi mooy leen ba yow li nga oote indil ko ay lay man mi koy dàq ma indil ko ay lay su ko defee ñiy déglu téléspectateurs yi ñoom ñooy jugé ndax bari na amaana koo xam ne ku nekkoon sa xadra la ma ngi leen gëm fekk yi ngeen ko naxee da ngeen koo théorie ci ay dalil yoo xam ne ci ay wax yoo xam ne wérut ak di soppi ay wax yoo xam ne wax ja du loolu lay teg ngeen nax leen ca loola ba ñu bëri topp leen ca loola gëm leen bu débat amee nag kooka nag dana am dimbal ndax dana xam fu dëgg ga fete mu dem toppi ko mën na am itam koo xam ne ku nekkoon ci ñun la gis ne kat ndekete yoon yéen ñi yéen a nekk ci xam-xam yéen a nekk ci dëgg wala sax jaamul boo xam ne nekkul benn ci ñaari kuréel yi ci ñun gis ne kat yéen a nekk ci dëgg mu doon toppi leen njëriñu débat bi foofu la mais du man maay bàyyi la ma nekk ñëw fekk si la wala nga bàyyi la nga nekk ñëw fekk si ma wala man ma ñëwaat seen xadra loolu moom mënta nekk loolu mënta nekk kon loolu xeetu daw la rek waaye loolu moom condition bi nga teg moom gisuma kenn kuy def débat teg condition bu mel nii kon tekkuwul ne nit ki bu fekkee ne boo ko yeyee lu ñëw du la fekk si waroo débat ak moom déedéet loolu gis ma ko fenn bu doon loolu kon débat du am beneen bi waxoon naa ay lay ci loolu parce que débat woote débat kay loolu
lu normal la te it mees na ko lay ndax oo nit ki mu indi ay preuve am ay layam rek la comme ni alxuraan wax qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin dégg nga loolu yàlla waxoon yahudi ak nasara yi ba ku nekk waxee ne yow yaa ba ñu waxee ne ñoom ñu àjjana ñoom la ñeel ñoom ñooy dugg aljanna yàlla weddu leen ànd ak ne ñoom mënuñoo convaincre yàlla waaye terewul yàlla moo neen leen indi leen seen lay ñu xool ba xam qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin lii rek laa wax lii rek laa lañ ci lañ leen oo indi leen seen lay ngeen teg ko ci taabal ñu indi ñu koy dajjee ñu teg ko ci taabal ji su ko defee ñëpp dañu xam fan la dëgg féete lii rek ci lañ leen oo waaye du leneen du dëgg loolu benn la moo tax sax moom oustaz Sow commencement bi sax ci sens boobu la nekkoon mu ne bu ñu waxee ne seen waa ji mooy yàlla mu ne léegi da ngay teey waaye bul gaawantu ñëwal kaay nga laaj ñu waxtaan noonu la ko waxee kaay ñu waxtaan bi mu waxee loolu nag mu daal di xalaat ne woon naa ko fi débat kat te lu laa bëggoon dégg mu daal di ratifier wax ji mu daal di gaaw ratifier wax ji daal ni am na koo xam ne nag bu la invité ci waxtaan bul dem kon xam na ne loolu moo jaar yoon nit ki su oote dara lay yoon mooy ñu oo ko taaj ko ni ko lii nga wax foo ko teg indil ko ay preuve ñun ci loolu lañ ko oo waaye ba mu waxee loolu gis na lii kat moo normal après xelam yedd ko kat xelam fàttali ko ni ko Oustaz Dia oo na la waxtaan de oo na la débat ak sa gars yi mu daal di defaraat wax ci daal ne am na koo xam ne bu la ooy am na koo xam ne bu la ooyee ci débat bul dem fexe ba lay ko dul ba génn ci waaye ndeysaan ca yàlla moo tax oto dul dëgg ak a métti tappale yu na ngay def pour lay tay beneen bi moom nee na bu ñu waxee ne kon seen waa ji mooy yàlla mu ne waruñoo gaawantu lan lañ ci jublu loolu moom ci xeeti lay la waaye ñoom bu ñu waxee yàlla bi ñu gëm seen waa ji la band ci ñoom li ñu lay wax mooy yàlla burut seen waa ji amut bari ñoo wax dañ naan la yàlla bul seen waa ji amut moom ci boppam kazalika noonu la ko waxee moom ci boobu nee na yàlla bi nit ñi gëm yàlla y rëbbu la boobu yàlla y majaaz la dégg nga moom yàlla dëgg-dëgg nee na mooy nit nee na doo fekk beneen yàlla bu dut nit doo ko fekk amut doo fekk beneen yàlla bu dut nit nii la ko waxee kon ngeen nga xam ne kon réeroo am na seen biir di gay naa réeroo am na seen biir de beneen bi tam wax na ne mu ne asamaan si soo ko xottee doo fa fekk yàlla suuf si mu ni soo ko xottee doo fa fekk yàlla jaww ji mu ni soo ko xottee doo fa fekk yàlla da ngay fekk yàlla toog nekk nit wallahi lazim lii yan yàgg na ko wax seen kanam mu ne yàlla newul ci asamaan newul ci suuf newul ci jaww ji da ngay fekk mu toog nekk nit loolu wax na ko ay yoon benn bi tam dégg naa kenn ci seen gars yi koo xam ne kilifa ci seen xadra bi wax na ne yàlla ba mu ñàkkee fayda ba tëjjilee ci yonantu bi la ñàkk wala iyaazu billah astaghfirullah sax man ci wax ji ma ko nettali maa ngi jéego yàlla ci nettali gi ma ko nettali mais pour bëgg a leeral rek moo tax ma di ko wax waaye moom nee na ba yàlla ñàkkee fayda ba tëjjilee ci yonantu boobu la yàlla ñàkk yàlla amut seen waay itam misaal na ko ci ab nen ak cuuc ku ne xam ne ab nen la ci nekkoon bu dee ba nekk cuuc nen dootul exister nen dootu fa nekkati dafay disparaître complètement cuuc fay nekk moom misaal boobu la joxe ci yàlla ak yonantu kon moom misaal bi mu jox ci yàlla ak yonantu bi yonantu amee rek la yàlla ñàkk moom amatut noonu la leen ko jàngale noonu la ko gars yi di waxtaane loolu moo indi waxtaan yow nag da ngaa nekk ci ñiy jéem a rafetal ak yooyu parce que xam nga ne lii xel bu sell waru ko nangu moo tax ngay jéem a rafetal ak yu mel noonu waaye ñoom noonu lañ ko gëmee beneen bii sax si ci seen jotaay bi dégg ngeen seen waajooyu seen porte parole bi mu ne seen waa ji seen kilifa gi seen sëriñ bi lu mu ko bëgg a jox daf koy xeeb da nga ne buy dawal otom ba yàgg rek lu la xel biy daj pour mu bëgg koo jox waa ji waaye dafay xeeb loola mu day dem ba xel day daj yàlla pour jox ko yàlla waaye day xeeb yàlla sax pour jox ko allahu akbar wala iyaazu billah mu ne xeeb na yàlla sax pour jox ko waa ji parce que waa ji ëpp na yàlla chat subhanallah yéen seen xel yi seen xol yi dëgër na lii ku mën a gëm ku mën a gëm li sa xol dëgër na waaye ku mën a dem ba mën a topp benn waaye boo xam ne wax na carrément saraaxatan ñëpp di dégg mu ne yàlla daa juum ñu indi ko ab aaye mu ne xool na aaye bi daal waaye gis na ne yàlla daa juum ci laay ji wala iyaazu billah allahu akbar ku mën a gëm kii ku mën a gëm lii yow waxtaan ak yow sax daanaka jaratu ko parce que luñ la yow nag man maa la war a wax loolu yaa ma waroon oo ci débat ma bañ yow
yéen a waroon woo ci débat ma bañ mën leen déedéet yéen comme ne ngeen yàlla day juum da ngeen comme ne ngeen yàlla day juum moom lan la lay indite comme lay lan la lay indite comme lay ku dem ba gëm ne yàlla day juum waxi yonent amatul sens pour yow waxi Baye amatul sens waxi Cheikh Ibrahim noonu waxi Cheikh Tidiane noonu dégg ban aaya laay indil pour jox la ko parce que aaya bi su ma la ko indilee convaincre la wala dëpp wut ak sa pas-pas da nga naan ma aaya bi du nii wala wérut wala yàlla da caa juum te bari na aaya yi ko seen waa ji wax daf ko daan junj nag ay temps da daan wax ay temps ne yàlla laaya bii de su fekkoon ne yàlla nit la dinaa ko corriger bu njëkkoon loolu doon wax su yàlla nekkoon nit dinaa ko corriger mu dem ba yàgg mu naan laaya jii de su fekkoon nit ko wax dinaa ko juumloo noonu la ko doon waxee am na ci boo xam ne saraxata la ko wax DTV ci kanamu Cheikh Tidiane bi tey wala ko wax dégg nga mu dem ba yàgg mu naan aaya ji warut a tëddee nii wax na ko ci qul a'uuzu bi naas wax na ne na qul a'uuzu bi naas maliki naas ilaahi naas mu ne warta woon tëddee noonu loolu wax na ko dégg nga wal xayli wal bigaali wala xamili tarkabuha laa yooyu itam nee na warta woon tëddee noonu léegi nag dem na ba dépassé yu yëpp nag ba xeeb na yëpp léegi moom day wax saraxatan ni yàlla daa juum wax na ko ñëpp gis ko vidéo baa ngi fi dégg nga vidéo baa ngi fi nee na benn ay bu ñu ko yónnee ba mu ko xoolee mu ne lii yàlla dafay juum subhanallah waaye yow léegi man yow kon normalement man maa waroon bañ ne du ma débat ak yow parce que yow ku dem ba jàppal yàlla daa juum moom wax dëgg yàlla waxi keneen du la doy wala iyaazu billah oustaz lii tuub leen ko wala ay pas-pas su bon a bon lii daru ci dëgg lii musuma dégg ab julit bu ko wax yi seen di ko wax musuma dégg ab julit di ko wax man xam naa ku dul julit sax wax yéen lii waaye ab julit bu wax lii musuma ko dégg sëñ bi yàlla bu doon juum asamaan si daanu suñ ko bu yàgg bu yàlla doon juum ba muy janaxe asamaan si daanu suñ ko bu yàgg wala kon ba jant bi wekkeeku na bu yàgg weer wi tam noonu suuf si pëtëx na bu yàgg dégg nga sëñ bi doy la war xam nga lii ñaaw na trop kon yow soo bëggee lay ne bu ñu waxee yàlla dañ ci jublu nangam lii ngeen ci jublu parce que loolu seen waa ji wax saraxata mu leer nañ yow nag yaa bëgg a rafetal tey yow boo rafetalee itam fa nga dugg itam fa nga bëgg a jëm du baax parce que la nga bëgg wax mooy ko bu ñu ko waxee ci xaqiiqa lañ ci jublu ne seen waa ji yàlla la ci xaqiiqa ndax ci zahir nit la xaw itam da ngaa daanu parce que yàlla moom wal awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin yàlla dégg nga yàlla ci zahir yàlla ci baatin yàlla amul parti nit dégg nga amul parti nit ak parti yàlla léppam yàlla la parce que nit dafay dee dafay feebar dafay wopp dafay am jabar dafay manqué moo tax yàlla amul parti nit bu amee parti nit li muy tekk mooy yàlla jooju matut dafa manqué kon fa nga bëgg a jëm tam du baax fa nga bëgg a jëm mooy ci zahir mooy wax ji may dégg di ko jëm firi na ay xaw mooy innama ana basharun mislukum nga naan mislukum jaa tax ak seen waa ji mislukum ji moo tax muy lekk moo tax muy naan moo tax muy am jabar moo tax muy aji ji makka yu kenn xamut waaye ci xaqiqa daal yàlla la kon yàlla ci xaqiqa nit la ci zahir loolu caaxal la yàlla ci zahir yàlla ci batin kon fa nga bëgg a daw làqu itam foofu du baax bàyyi leen caaxaan baaxut léegi nag Sow gis naa muy indi masla ci wax ju réy yooyu ñuy wax ne seen waa ji mooy yàlla gis naa mu ciy dugal masla di wax ne buñ ko waxee da nga war a teey parce que ñoom newuñ fa pour nekk ñëwuñ ci waa ji pour nekk yéefir kon bu ñu waxee ne seen waa ji mooy yàlla da nga war a teey waaye yow de loolu yaa ci nekk di masla di rafetal di masla waaye moom mi ko oote moom dafa gëm ne mooy dëgg-dëgg yàlla ji xam nga ki dem benn yàlla judul nit amut yàlla budul nit amut te yàlla jooju yàlla sant kon moom dafa gëm ni mooy yàlla dëgg ji xam nga loolu dafa leer yàlla budul nit amut te yàlla jooju yàlla sant mu jubli ci boppam loolu leer la kon yaa fi nekk ki masla rek mais moom dafa gëm ni mooy yàlla dëgg ji yow masla bi ngay dugal sax boo daan la ci mere gis na yaa ngi commencé masla ku ci mel ne seen waa ji nag moom moo la ëpp fit moom mooy tuubaay moom da ciy jaar saraxatan da nga wax ne seen waa ji mooy yàlla seedaloo ko mbooloo mi itam wax ne mbooloo bi fi toog yépp itam gëm nañu seen waa ji mooy yàlla xam nga kon lii leer na kon yaa fi bëgg a nekk ki masla rek su ko defee ak lu mën a xew loolu itam dina ci génne parce que wax ji rek kàddu kéeféer la soo ko fasee ci sa xol itam mooy génn nga ci diina ji totalement du dëgg loolu alxuraan di wax ne wa laqad qaalu kalimatal kufri wa kafaru baada islamihim wa kafaru baada islamihim du dëgg laa jooju foog na ma nga wàccoon ca
Julas ibnu Suwayd dégg nga wax ci mu waxoon ne wa in kaana maa jaa bihi Muhammad inna la nahnu acharru min alxumur lii yàlla lii wàcc ci Muhammad bu fekkee dëgg la ñun ñoo gën a yées mbaam noonu la ko waxee woon benn doomu jigéenam moo dem kalaame ko yonantu woo la ko mu ñëw ba mu ñëwee itam daa weddi ne waxu ko giñ sax ni waxu ko moom la lay wax ne yaxlifuna billahi ma qaalu wa laqad qaalu kalimata al kufri wa kafaru baada islamihim yàlla mu ne wax nañ kàddu kéefir te it génn nañ ci diina ji gannaaw génn ci lislaam gannaaw bañ ci duggee boobu daa fekkoon mu doon doggu tuub kon nit dana wax kàddu goo xam ne kàddu kéefir la kàddu ga génne ko ci diina ji rawatina bu fekkee ne daf ko fas ci xolam loolu moom mooy génn diina ji complètement su ko defee kon loolu génnewu leen ci parce que li ngeen di wax ay kàddu kéefir la jàkkaarloog seen morom yi doomu adama di ko samp naa ko yaay yàlla moom mu di ko dégg loolu neex ci moom loolu lu yéeme la loolu doy na war su ko defee kon yëf yaa ngi noonu kon yaa bëgg a rafetal rek waaye loolu moom génnewu la ci ndax seen gaay yëpp loolu lañ gëm waa ji ko oote itam ñu ko ooteel boppam noonu la ko gëmee du dëgg ba tey moom Oustaz Sow gis naa ko muy indi benn bayitu Baay Ñas boo xam ne nee na moom lay layee ni Muhammad mooy yàlla wax ji ba wax ne Muhammad nuurul xaqi takfi ishaara mu ni loolu lay layee ne Muhammad mooy yàlla xam nga ñoom comme li ñu oote amuluñ ko ay lay dañuy jël ay bayitu Baay Ñas di ko taawil di ko taxrif di ko soppi nu mu leen neexee pour bugg caa dëggale la ñu oote xam nga na ma ko firee daf ne Muhammad nuurul xaqi Muhammad mooy existence yàlla muy loolu la Baay Ñas wax dégg nga mu ne yàlla am na te mooy Muhammad subhanallah xam nga léegi taalib yi koy dégg te nga xam ne seen jàng soriwul dañ naan comme kii ku jàng la te moom moo ko wax dañuy jàpp ñoom am nañ lay bu dëgër parce que boo ne yàlla Muhammad mooy existence yàlla mooy nekku yàlla gi léegi nag taalib bi lay dégg te njàngam soriwut dana naa allahu akbar am na dalil bu dëgër ndax ki ko wax oustaz bu jàng la te wóor na ko ne moom miy jàng wóor na ko ne li mu wax demut noonu li ma waxoon rek ni seen waa ji dafay suul ndaanaan dégg nga yow en tant que jàngkat yow wóor na la li nga firi demut noonu dégg nga yow beneen bi itam bu fekkee da nga caa bëgg a déggee loolu kon wax ji bay wax ne Muhammadun nuurul xalqi wa huwa Muhammadun azimul xulqi tamma jalaaluhu léegi nag kon bayit bi noo koy def parce que ni bàyyi waxee ne Muhammadun nuurul xaqi noonu la waxee itam ne Muhammadun nuurul xalqi wa huwa Muhammadun azimul xulqi tamma jalaaluhu léegi nag kon loolu noo koy def yow nga firi ko wax ne bàyyi ne Muhammadun nuurul xaqi mooy existence yàlla nga ne yàlla am na te mooy Muhammad wala iyaazu billah est-ce que bayit bi loolu lay tekki yani anta tuhammilu al bayta ma la yutiq li nga yenn bayit bi attuna ko te it newul ci bayit bi dégg nga te it lii ak tooñ dëgg la bay waa wax ju leer nañ ñi dàqa yu tudd yàlla nabi laysa bi ilah dàq ko saraxatan ngay fekk loolu itam ci ay waxi Cheikh Tidiane ñu dàq ne yu tudd yàlla dàq ne nit du yàlla léegi nag ngeen bëgg a làqu ci yenn bayiti bàyyi pour jéem a dëggal seen waa ji parce que seen waa ji moo wax loolu woote ay pas-pas yu bëri yoo xam ne dem ngeen yéen ba dajek ay dalil yu leer nañ yuy dàq li seen waa ji wax yu koy daj ngeen waroon xam ne seen waa ji kon daa juum ngeen fekk si bàyyi fekk si Cheikh Tidiane fekk si alxuraan ak sunna ngeen waroon def loolu waaye da ngeen juumloo yàlla juumloo yonent juumloo Cheikh Tidiane juumloo Baay Ñas dëggal seen waa ji loolu ak réer mënta passé loolu su ko defee kon loolu foog naa ko yow mi ko firi yow wóor na la li nga firiwul loolu te yow ñaata nit nga ci mën a nax ñu nekk seen xadra boobu jàpp ne ak ko kat ab ustaas bu mag la kon dañuy gëm loolu parce que ki ko wax ab ustaas bu mag la ok alhamdulilah kon maa ngi doon wax ci bayit boobu nga xam ne moom la Oustaz Sow indi firi ko taxrif ko wax bayit bi waaye firee ko maanaa ya ko neex parce que yam firee bayit ba loolu newul ci bayit ba parce que baatu existence bi mu utilisé baat boobu ñëwul ci bayit bi dégg nga wax ji wax encore ne yàlla am na te mooy Muhammad loolu itam ñëwul ci bayit ba loolu ay waxi boppam la mais du ay waxi Baay Ñas ngeen xam loolu kon lii ak tappale dëgg la dégg nga su ko defee ci gàttal li Baay wax mooy Muhammad nuurul xaq Muhammad mooy leeru yàlla te la chaque ngeen sikki sakkul ne Muhammad
leerug yàlla la buy dox ci kaw suuf dégg nga jëmmi leer la buy dox ci kaw suuf yàlla wax na ne xad jaakum min allahi laqad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin xad jaakum min allah nuurun wa kitaabun mubin dégg nga xad jaakum dikk ne leen min allahi jógee ca yàlla nuurun ak leer wa kitaabun mubin ak téer bu biir leer boobu nag mu jubli ci Muhammad parce que jëmmi leer la parce que moo indi jub moo indi leer moo tax ci beneen bayit ba bàyyi wax ne muhammadu nuur xalqi wa huwa muhammadun azimul xulqi tamma jalaluhu muhammad mooy leeru mbindeef yi parce que mbindeef yi ci moom la ñuy niitoo ci moom la ñuy leerloo ci moom la ñuy gisee yoonu njub ci moom la ñuy gisee yoonu leer moo tax mooy leeru mbindeef yi kon ci moom la ñuy leerloo dégg nga loolu moo tax bàyyi indiwaat ko ci beneen sens boobu kon lii rek la wax ji teg fii def nga leeru yàlla la buy dox ci kaw suuf fa itam leeru mbindeef yi la maanaam leer la ñeel mbindeef yi ndax moo leen di may leer lii rek la wax ji teg léegi nag fii lu fi indi baatu existence ba naan ay yàlla am na waaye mooy Muhammad rek dégg nga Muhammad mooy jëm yàlla jéegi ngeen xamut loolu lu doy wàlla te lu ñaaw la parce que wax yi ngay wax di soppi bayt yi yaa ngi koy xeeb mais yaa ngi ciy soppi ay pas-pasu nit yu bëree bëri yaa ngi soppi ay pas-pasu nit ba gëmloo leen ni Muhammad mooy yàlla ñu jàpp ne seen sëriñ bàyyi sama ko te xaram sa ko bàyyi ko dund bay wax ne saraxatan wax ci leer nañu ne Muhammad du yàlla ci loo xam ne laajut taawil laajut dara yéen nag comme li ngeen di woote amu leen ko lay il faut ngeen làqu ci yenn bayt yi di ko taawil di ci dugal seen i pexe bopp di ci dugal seen yi ngeen ca bëgg a dugal loolu ak tooñ la ak jalgati muy noonu xam naa nag waxtaan baa ngi bëgg a yàgg lool dañuy jeexal rek incha allah ci seen porte parole bi xam naa sax moom waxewul xam-xam ay xasteeg ay wax yu ñaaw la wax ak ay wax yu rëy yoo xam wax na ko foog naa junjoon nañ ko ci ginnaaw wax na ne seen waa ji moom lépp lu mu ko bëgg a jox dafa koy xeeb nee na buy dawal oto ba yàgg rek xel bi lu ne lay daj pour mu jox ko seen waa ji waaye sax mu ne léeg-léeg sax xel bi dafay daj yàlla pour mu jox ko waa ji waaye dafay xeeb yàlla jooju ndax gis nañ seen waa jooju mu ëpp yàlla allahu akbar subhanallah moom daal nee na lépp lu mu bëgg a jox waa ji rek lu mu ko bëgg a ràng dafay xeeb la mu ko bëgg a ràng léeg-léeg xel bi daj yàlla sax mu bëgg ko jox waa ji ba yàgg mu xeeb yàlla jooju subhanallah kon soo yow mi doon rafetal gis nga li ma la waxoon moo feeñ noonu ci même jotaay bi yow mi fa nekk di jéem a rafetal di naay sal da nga sa waa ji fu mu génnee moom nee na yàlla jooju sax xeeb na ko parce que seen waa ji ëpp na yàlla moo tax yéen seen xadra boobu xajuma fa parce que wax yu rëy yi xaajuma ko ettan lii xajul suma xol seen xadra boobu foofu du sama place waaye nag c'est normal parce que faaqidu shay la yu'tihi celui qui n'a pas une chose ne peut la donner nit li mu amul mënu ko joxe moo tax foofu rek nga mën a génn waaw moom de moom fi doon menacé sax ay temps moom fi doon menacé bi may doog a génn seen xadra bi ono ma fi téléphone lii may wax mu ko dana ko fàttaliku bu baax di ma menacé na ma jaww su ma déggatee nga wax dara ci suñu kilifa gi naa dal sa kaw te yow xam nga ma man de xam nga ma bi mu wax sax laa xamul fu mu ko teg ndax xam naa ni man maa yow mosuñoo xeex dégg nga mosuñoo xuloo mosuma fekk foo xeexee mosuma fekk foo xulowee dama xamul xam nga bi foo ko teg laa xamut waaye nag bi ma wooye après ma ne ko caam ma ne ko man ragalu ma de man du ma ragal de dégg nga ma ne ko bés bu ngeen ma oo ni ma ñu ngi ñëw mbool pour rendi si la ma toog xaar leen ma ne ko man du ma ragal de en tout cas du ma tooñ kenn dégg nga du leen xas du leen saaga du leen wax lu ñaaw waaye dëgg ak yàlla gi kenn mënta fexe ci yéen bu ma kenn mënuma ko tere wax ci yéen lu dëgg waaye muy noonu su ko defee yooyu amul solo man sax dama xamul lu tey doon ba mu waxtaan nga xam naa moom daawul bokk ci waxtaankat yi comme amul xam-xam lu ci xam-xamu zahir lu ci xam-xamu xaqiqa moo tax kilifa gi def ko daan aj rek ànd ak ne muqaddam yi waxtaan ci kanamam yëpp moo leen fa jiitu comme amul xam-xam moo tax dañ ko daan aj rek te dama xamul sax yàlla njaay bu ndaw bi di wax ci affaire tutélaire lan lay xaar ci yow comme moom nee na ku ne ci jamaa bi nga dem mënoo bokk ci tutélaire yi da ngaa war a génn xamul lan lay xaar ci yow muy noonu kon ñàkk xam-xam moom boo ko defee foo waxee rek mu feeñ moo tax wax na wax ju ñaaw wax na ne ñàkk fayda mënta passé jàpp ci benn waaye boo xam ne bu tekkiwul dara nga ne moo ma yar
waaye loolu de wax ju ñaaw la moom wax ju ñaaw la de waaye wolof de nee na wax ju ñaaw dëkkul fu mu jëm fa mu jógee la cosaan man daal lu mën a xew kii ma jàpp de mokkal na alxuraan te dana koy jàng-jàng bu set yéen a koy faral di déglu ci ay waxtaanam waaye bu mu soxla dana ko indi te dana ko jàng-jàng bu set am na xam-xam aussi jàng na sharia xam ko bu baax yarkat la ku teele ku dal la ku ma naw ay jikkoom la léegi nag yi ma wax ci moom xoolal ndax di nga fekk benn ci sa kilifa googu yow dama la posé question rek nag ndax la nga ma wax du ma la ko wax ndax su ma la ko waxee dinaa offensé ku ma bëggut a offensé wala dinaa wax lu ma bëggut a wax te la nga ma wax du ma la ko delloo mukk waaye daal posé naa la question ndax yi ma fekk ci moom ba tax ma jàpp ko te yi foog naa ko fekk ci moom doy na mat na sëriñ ndax yow di nga fekk benn ci yooyu ci waajur ji nga àndal ndax moo ko ne alxuraan ndax bu jàng alxuraan dana ko yàq wala du ko yàq ndax maîtriser na charia ndax loolu ay question la bàyyee naa la ko te yaakaar naa ñi déglu te xam mën nañ cee tontu sax ñoom tey su ko defee kon yëf yaa ngi noonu moo tax boobul xam-xam moom foofu rek nga mën a génnee beneen bi foog na ñàkk fere itam ñu xool bopp man ak yow mi wax loolu man mi wax ku ñàkk fayda man ak yow kan moo ci gën a nekk man lu mën a xew ki ma jàpp de wax dëgg yàlla def na ci man tawxiid gu wér sëkk gu wér ceng ma denc ci ak bokkale yàlla dégg nga dox yàlla dox bu set wecc gu raxut ak bokkaale dégg nga waaye nag yow mi topp nag waajoo xam ne moom nee na man maa yàlla nga gëm ko waa ji nga topp nee la maa yàlla te dafay lekk comme ni ngay lekk di naan comme ni ngay naane di ami soxna ami doom mun la may yàlla nga gëm ko topp ko dégg nga te yàlla kat nee woon na bi gaa yi Isa yi di wooteel Isa ibnu Maryama yàlla di ko wooteel yaayam itam lu yàlla waxoon mal masih ibnu Maryama illa rasulun qad xalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kaana yaakulaani taam undur kayfa nubayyinu lahum al-ayaat summa unzur annaa yufakun yàlla mu ne Isa ibnu Maryama de ay yonantu la boo xam ne ay yonantu ñoo ko jiite woon njëkk koo doon yaayam itam ku dëggu la mook ak yaayam yépp dañ daan lekk ñam pour yàlla dàq ne du yàlla mooy lan daf ko wàcce dégg nga ki ngeen def yàlla moom day lekk ñam te ku lekk ñam ku ne xam ne fu mu jëm après dana wéet ci ruq après yàlla mu ne Isa ibnu Maryama moomu moo ko yaayam dañ daan lekk ñam ba pare ngeen bëgg leen def yàlla loolu kon yàlla wax ne loolu ak ndof la yàlla nee na loolu ak ndof la topp nit koo xam ne day lekk di naan ami soxna nga def ko yàlla wala mu oote may yàlla nga gëm ko topp ko ci loolu dëggal ko loolu ñàkk fayda mënta passé loolu alxuraan sax nee na loolu ak ndof la xoolal yàlla mu ne xoolal nit ñi ni ma leen di leerale sama aaya yi waaye àndandoo yëpp ñu ngi sos di soppi dëgg di wax lu uteeg dëgg loolu kuy seetantal ku nekk boo seetantalee laaya ji rek doy na sëkk pour ngeen xam ne yéen li ngeen nekk ak réer gu métte la beneen bi nga topp waa yoo xam tam ne la yàlla moo fi jiitu yàlla asamaan seeg suuf si moo fi jiitu yàlla maa yow kan moo gën a muus ak ku gën a waye di bopp nga baal ma ci baat boobu nga topp koo xam ne moom nee lay asamaan seeg suuf si moo fi jiitu yàlla subhanallah nga topp koo xam tam nee na yàlla ji ñu xam da nga yàlla ji ñuy jàmm ne yàlla juy day juum yàlla bind alxuraan bii ne day juum yàlla bi ñuy jàmm tam wàccee alxuraan bii ne day juum parce que ab aayam yàlla ay aaya yàlla yi toog di ko corriger ne yàlla daa juum ci laaya yi dégg nga am na ci aaya bu ne yàlla caa juum am ci aaya yoo xam ne ay aaya yi warul woon tëdde nii mu joxe moom gis-gisam ni aaya bi nii la war a tëddee subhanallah ba ci dégg ngeen ko sax bi wax wal fajri wa layaalin ashri wa shaf'i wal witri mu ne wal witar la dugal watri wal witar subhanallah yow wax dëgg yàlla fii waroo fee dugg bu dee muus rek ak ndofe bu dee muus rek maa yow ko gën a muus wax dëgg yàlla man maa la gën a dal xel fukk te gën laa muus nag xam na loolu nit dugg waru ko xam rob nitam waaye ku gëm lii moom maa la gën a muus
ku gëm lii maa la gën a muus dégg nga maa la gën a yow dégg nga maa la gën a jub maa la gën a ragal yàlla loolu mun na ko wax ku gëm lii maa la gën a jub maa la gën a ragal yàlla dégg nga waaw sëñ bi am na ci yoo xam ne boo la ci dugg sax yow subhanallah en tout cas ñun ci débat lañ leen owuñ leen ci xulo owuñ leen ci xastante kon jarul mer ci débat lañ leen seen waaj bu fekkee ne ñeme na daal incha allah Cheikh Ousmane moom pare na ñu daje DTV ci Cheikh Tidiane bi tey ñu def débat suñu sëriñ moom pare na à tout moment bu fekkee daa diis tam mënta génn seen muqaddam itam ku ci pare man pare na incha allah pour dajeeg ñoom ñu débat nous sommes prêts à tout moment et en tout lieu da nga waxtu bu nekk rek incha allah bu ngeen ko bëggee ak place bu nekk bu ngeen ko bëggee incha allah pare nañ pour def débat ak yéen loolu rek la wuñ nañ ci leen ko li logique daal mooy kon woo ci xam-xam nga fekk si ko ci xam-xam pas ay xaste yu mel noonu loolu rek la kon ñu ngi ndokkee ñëpp di gërëm ñëpp di jagleel nag suñu sëriñ Cheikh Ousmane di ko gërëm bu baax di nuyu itam suñu sëriñ wala Cheikh Ibn Khayri hafizahullah wa qadasa sirra di nuyu itam mboolu mbokki taalibe yëpp di gërëm ñëpp di jégalu bu baax nag naa gaa yu mel ni léeg-léeg ku leen topp boo amul maîtrise mën ngaa wax lu ëpp ak yu mel noonu waaye ñu ngi jégalu ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum